wa Senegal te li ci kër gi Alek Ari xulo suba xulo guddi waye ci jamm lañuy mujjé xolal Ali Adja Aram moy yaaji te Ari doomu xolo Adja Aram xolal Ali yey dey te sabar su yewo fajar xolal do dug ci koñ bi yey ci gadje yi ana Adja Aram manga nan ko yow Ali sa sabar yi ci koñ bi yow do ko tie ndax te kando yi te Ali nena ku teggul sabar du joxe te pass kumba nar moy soxnam yey ana kumba nar manga nan ko yow Ali dama son ci xasi xolal Ari sa nawle bi ci keur gi yewu na ja fajar yey dem ligue yi Ari wacina Louis moy doomu ndayam te beggul jam waye wa Senegal yey dekendo jam jegal cey li ci keur gi yey dekendo jam jegal. Sen ben bi dong ngeen bëgg ci andogu ba sour Ali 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 dama ne budé ya ngay dégg nga genn fi sa jox ma liñu digënté won xam nga yeen mo bëgg nga xam ko fi sa fenn kan néw fi dénga li mala wax dafa tél na mayni ben cho yow Louise yow li na sa jamm la yow ba nga duggé ci kër gi ba tay kèn amu fi jamm kèn amu fi sala bala ma dé ngay xey di wéj wéj melni sékku xam nga lana dafa tel nak tam mamay ben ril ari xeyna sa fajar ta nga pouss fi fala yam ak yaw ah ba ngor lolou de sama yo newu ci nga xaar ba mo wacc nga wax ko mom ta nga pouss abal ma fele fala yam ak yaw baxna ndogu du legu mu jot a ce soir on verra. Ma soeur bien-aimée, on dirait que ça va bien. Et puis ça sent bon ce que tu prépares. Je ne sais pas d'où te vient ta bonne humeur, mais man mom contane ma dara. Je ne suis pas contente du tout. Dégg ko français ndial xanami sim day ki mako jepi. Mais Louise, quelle mouche t'a encore piqué? Yo, voilà de dépenses pour Marc-Garon Joy. Mais je t'ai donné 3000 francs. Et j'espère que Ali aussi, j'aurai le 2000 francs. Mais ça te fait 5000.
yow s'espère nga toll xam nga ali mo ak jabaram ñu nekk yow ya len ci bay mu ngi nele neena jëkëram xeyna ba daw te témé do nga la fi bay ay Louise ya mëna sos yow dal ni rek lañ lay bay wa man ki lan la ko wara wax sa yo xam nga ni sama joy taxa mo la may sens baxna Louise nopil yow yaay joxe wala man may joxe nopiuma ferme tu la ferme je dis ah ok à partir d'aujourd'hui je coupe le jeûne à 17h hé Louise ñimé nga lol et pourquoi pas est-ce que c'est interdit ok defal lula neex mais lenn rek la lay xamal sama digënté ak Ali du kenn wala dara ku ñu mëna jaxassé Vraiment, content de toi, Gabi. Oui, oui. Chérie, tu es un homme qui a été un homme. Tu sais que tu es un homme qui a été un homme. Arrivé. Si tu es un homme qui a été un homme, tu es un homme qui a été un homme. Tu es un homme qui a été baxi yaay baxi bay baxi andando kula na ra ñaawal ñaaw ciim man li la gëm ci yaw wuyma am kilo mbur bi ta doli ko ci ndoguli mu gën fe neex waye nak bëgg na la sas ben mission ya gi sama linger ge tok linger gu ñaawal ge do bëgg nga jangalal mako toggu ruuy bu neex sax te nuko damay bëgg ré ci bir eh dama bëgg nga pousse ma nalé ak sa mburu mu waw mi di melni sa kanam bi sos bi ma togg doyul te yow mi ya ko waral ali dama bëgg nga juk dem sawetu jabar Louise xana xolo heure bi jot takku sa ne soko jot naaj bi xana gisso fu mu toll ni tut ali man ma changer heure ndogu ndax yow do joxe sa loxo be dag damay ndogu nak hé kër gi ñaari diiné fi nek ñaari koor mais nak ben ndogu dong fi am ari xana do sétane sa rakati di yaq règlement kër gi ali man luma ci mën té vraiment man duma koy wéranté gëm gëmu jambour lu way def bopom yow lool moy sotont mëno ci dara ba légui lan ñun dañuy fandé ci ni kuma na re yow lan ngay def ni da ngay yak sa koor yow eh dimbalima dama amé ngant ta duma baye Louise dongu di lek li nak sunu téméré ngi si da nga almu sa mburu mom eh aluma nak dara la wax suma la naré almur mi ma wor fanwéri fan yépp ta duma ci dog benn bes
tay li ci kër gi alek ari xulo suba xulo gudi waye ci jamm lañuy mujjé xolal ali aja aram moy yaaji te ari domu xolo aja aram xolal ali passé les gars yey dekkendo jamm jekkel tay li ci kër gi dekkendo jamm jekkel.